KHALY ak koor gi ci ALFA Omega lay xewee. bul xaar bañ dogu. ma ne la def ko léegi. allahumma laka sumtu moo la fi tee. allahumma laka sumtu bu ko xaar moo la fi tee. boo si wootee liggéey gis nga. ah li lay garder. moom ngay garder. grand booba bi mu ñàkkee valeur. du garder ko xañ waaye nag ca fecc ma la. waaye nag na nga bàyyi xel li nga sol ñin na boo jigee taal man ngaa bañ a ñibbi sa kër. kii nii kii sax bu ko def yow nan lay defar garab bu am. xanaa am na garab bi dina ay kii ba ko garab ci fekkee fii. Papa bu seex lii courant la. papa bu koy def nii. papa. yaa. fi ngay liggéey. c'est de xanaa da ngay def sage-femme. non moom du sage-femme de moom mooy kii si moo ne si dibiteri. Alpha et Omega. Isa Baja nga bëgg a ñëw fii di faj. boo ko defatee je te dis sa mandat ah. yow xoolal yow bu la neexee sax bul woor. loolu nga maa la defal lépp. moom problème léegi nag tey lu mu laaj. ça dépend si yow loo gis. Sor. wàccal ma yaa wàccal ma wàccal